Nyaru, Nyaru, Warti, Rinkoy, Tambalek, accident, Béamati, route nationale numéro 7, bi, le Tolok, Digamak, Tamba, Signar, Fouki, kilomètres, que Ben, Juro, Minit, Amtiay, Gagne, Gagne, Metti, Waye, Merbo, Foutou, Lagne, Def, Diaglerko, Wakar, Docteur, Yannick, Tchabarabba, Diapone, Bini, Nyoué, Axé, Noup, Metti, Ken, Fale, Oulen, Tchédiwa, Noup, Louga, l'école, Bi, Di, Nek, Tchassagata, Somoy, Oul, Moudjouroup, Njombe, Tchikaw, Nongay, Lolo, Tahwa, Juru, Nongay, Djouk, Di, Youroup, Wallo, Ganao, École, Ba, Magate, Ba, djigui dayo ci bir xibar yi itam ci dekk bi di padalal nek ci département bu canel fofu askan wi ñom ñoo mer ba futu jaglel ko nguup Macky Sall gannaaw ba nga xamantene poto courant yiñ fay samp ñu djegi sen dekk bobu dem ci dekk ye nek ci dande mayo diko fa def te sen dekk gogu soriwul ben yon dekk yu nga xamantene sampal nañ len li ni mel ñuy xup ko donc fune so mayu dinañu galankor dem bek dik ba ci yon bi dox digante matam ak wawunde xibaaru biti rew xibaaru tagat yaram ñaarelu xaju xibaar yi xibaaru wergu yaram ak li ci yene kay ki sa fo leeru jamono wal fajri ba fi tatani xibar bismillah ci xibaru digi ba ceggi dañ koy tambale ke l'accident bi am ci route nationale numéro 7 digam ak Tambacounda tollu ci ñaar fukki kilomètres ak ben fofu juroom minute am fa ay gañ gañ yu metti ñu yobu len ci l'hôpital nak waye bañ fa aggé nenañu wa keur docteur dañ len baye ak sen bop nam am nañu ay gañ gañ yu jéggi dayo ñu joxagn baramu tuma ñi ni mel tay wax kilifa nguur mu soppi doxalin ci keur docteur yi ñu and ci kenn ki nga won malati ci joko makala san diallo sa fa jëss ñu ay 10h ay 20 hom ak ñu jëss ñu jëss mais comme ñun ñu bayo ñu ci ala ñu ñu des fois ñu dañu liggéeyu bu ñu mo ni gënal ñu dal ñu jëss parce que sulla ñu xamone ñu jëm ñu sax jëm ñu jëss ya gis xol ñu amna ko gëna graaf na fa li mom bama tuddu bari ma nga soy gis franchement ñu ñu cessé ndek mais li mom hôpital bi la xam dama dëkk la xam fi ñu cessé fi la gis man amna ñu mu fi taxaw am kenn ku gën fofu ma nga magget ba djegi dayo ñu xam le ne école ba yag mom moko fa ba waye li nga xamantene modi ay miram nak ñom ma ngay tagale ko ko li nga xamantene mom modi toiture bi li ni mel indi titangé ci wajuru nongo ya fa nek tax ñu yuxup walu ñu and ci kachil ñoo école sagata get ñu tabaxone ko ci jamono yi tubab ye ci atu 1957 mu nek école bu nga xamine jamono yi rap na lol magat ba xubidas muri di danu toiture bi nara mabbu ci kaw élève yi etub école ba melne sawo su juk gi di tambambalu lol nak jur ñakare ak ñak karange ci téméru ndong ya nga xamne ño fay jangé ko ya koy bon constater nan ko déjà parce que li ñu fi filmé lepp ci état défectueux école bi ci la bok nga xamné li mën na jur accident bu nek lol motax parents d'élèves ak jangale kat yi né ñak pexé sax motax ñu yobbu seni dom ci école bobu ndax école bobu amul ben karangé té bu élèves yi xéé jangi dafa melni seni parents yi dañuy tok ci ab nen ba kañani wacc ngir titangé suñu dom yi suñu sëb yi suñu rak yi ak suñu jarabaat yi fi jang ñu dimbali leen ba ñu nek ci ay conditions pour ñu mëna jang mu baax ñinga seen yaay yi ñi ni tok kenn gënu leena jaaxle ndax école bi nimu mel seen doom yi di fi xey xamuñu suba xamuñu ngoon kañ lay daan ci seen kaw suma doom yi wolatuñu ñu xey suba di fi dugg di fi jàng ndax bu demee ba ay
ardoise di daan ay mur di daanu ngay ñew di for di yëkëti bu boba sam xel dalatu sa doom di ca dugg fek sa doom waccu bu nuyu la sam xel xamu ci loy yenn parent d'élèves yi ak jangale kat yi nak né ñom bind nañ kilifa yi yoxu fepp fuñ leen mëna déggé waye dafa melni kilifa yi dañ leen di taxam dalu à tout moment les chargés de l'administration nga xamné ñoy ré administration école bi dañuy bind bind le ministère dañuy bind conseil régional dañuy bind conseil rural mais bob ba légui dara lu mëna sorti lu ñu mëna wax dal amu nak deug yalla di sétane école bi di daanu ci ko nit ñi refetul et puis fi légui dafa nek centre d'examen ndax école yi nek ci all bi yépp fi lañuy défé défé seen examen entré en 6ème BFM lu nek ci lañ koy défé tax ñom ñu japp né sax ndimbal na ca fekk loxol borom ñu né dootu ñu xaar kenn pour mu ñëw di leen défaral école bobu ñom ñi ngi def seen ay pexé pour défalat école bi té wu nak ñi ngi continuer di talal loxo képp ku nga xamné man nga duggal sa loxo ci école bobu nga xamné formé na ay kilifa yu mag yu na rañé ci réew mi Louga Achilnia Radio Télévision Wal Fadjiri suñ joggé Louga dañuy la wutali ndax gëccé fofu jàngalé kat yi ñom ñoo dum mo yu classe yi ci alxames gi liñ ci jublu mo di né wax ñi nga xamanténé ñoo di kilifé yi ñu gessu leen gëna ba nga xamanténé wajuru nongo yañak leen di toroxal kenn ci seen upp ñoñ la wajuru nongo japp labaliko ci kanamu ay nongom ñu ñaawlu nak ñom li ni mel ñu tewlu ki yoron seen cadeau di Cheikh Tidiane Anne denko ko Gabriel Barbier ngir metut li nga xamni amna ci ben école bu ñuy wax école Cheikh Touré bu nek Gendar dafa am suñu ben bokk jangalekat bi nga xamni ben parent d'élève moko fekk ci bir classe am ñewal ko doole yenu door ci souf door ko door met ci kanam ay élève am ñuy nak li ëpp ëpp na te bu lolu jallé ci diwanu Gokhumbat aussi ñu gis ni dafa am ay wayjur yi nga xamni dañuy xey suba su ne dem sa école ya di fa sanni ay xeer ak di saga ndey jangale kat yi fa ne na len genn len école bi ndax nangam ak nangam ñi lolu ëpp na li il faut ko ñu fajal ko suñu bop nañ koy ma fajé moy ñu bank suñu yoxo tok xolaat mbir mi ba xam waxtaan ci suñu bir nak def sensibilisation ba ci war ci walu parent d'élève yi parce que dañuy wax ni jangale kat bi autorité la comme le chef de l'état autorité la comme inspecteur autorité la comme gouverneur té liñuy renforcer doolé parent d'élève bi nan len école bi yéna ko mom ba tax parent d'élève bi légui luko sañ luko neex mu def ko hein ba yakar ni mëna dem sax ba affecter jangalé kat ba yakar ni lu dox ci école ba bu né waaw moy dox bu lool dañuy xamal parent d'élève bi nak école bi jangalé kat yi momuñu ko nam parent d'élève bi momuñu ko élève bi momuñu ko autorité administrative wala académie momuñu ko ñepp ak bok milliard nga xamni parent d'élève wajur ndongo yi nga xamni chaque jour ñu ngi génné xaaliss di jënd kay di jënd big di jënd ay yëre etc di ay milliards nga xamni kenn tuddu ko sax ñom ñukay investir ci xalé yi bo atul buñu sétané li hein ñu mettre en insécurité enseignant jangalé kat bi nga xam dañ ko wara naw war ko fonk war ko sutural war ko jox gëdd gum ko jox li buñ ko continuer sétane ko danaka milliards yëpp da fay dem ci ndox askan way yewo ci padalal nek ci département bu canel mel bu foot lañu def jaglél ko gouvernement bu Macky Sall gannaaw bañ nga xamantene mënu ñoo wonna su liñ leena def modi projet électrification rurale ba tepp senu po dekk dem ma fekki fanwer yi dekk ak yi nek ci dande mayo ñuy xup ko donc fu ne dinañu galankor dem bekk dikk bi ci yoon gi dox digënté matam ak wawunde deglu nañ ci suñu ndaw liñ fa téwal di Souleymane Thioy suñu xibaar yi ci Walf FM ci li nga xamantene mom moy lembe ñangamek ñangale mi jamono ji rawati na ci daara ju kawé gi di université Cheikh Anta Diop bu Dakarou di étudiant bi di wuyo ci toru Mamadou Mustapha Diagne don sakku ay étudiant yu ay étudiante kon ci lo xamantene nak mi ngi len doon naxé ci walu internet étudiant yi nak am nañu gissé ñu bari ñaawlu lu ni mel waye joxañ ci nak baramu tuuma ñi nga xamantene ñom ñoo di étudiant yi né lu ñi ñaga ñom ñoy ñak ndax li len ko yobé du len lul seen bëggup xaaliss ñu andé ci reportage Ramatou Lay Ba di mbir mo xamanteni nak jaaxal na ñepp ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar chantage bi étudiant bi di Mamadou Mustapha Diagne amal ci lu tollu ci fanwéri jigen ngir mën leena sakku titel na étudiant yi dafa yéme torop ci man ndaxte ken xamul nan lañ mëna xeyma ben jëf gum jëf ju mel non manam di jugé ci jigen jigen la ga mais nak dama yaakar jigen da wara xol da ñu muy comporté wu
surtout ci net bi jigen ñu bari dañuy xalé jigen yi elles sont conscientes que amna ay affaire yi nga xamne dañ koy gis ci internet bi c'est pas diable mais nak en toute sincérité yaakar na né étudiant warul comporter woni ki dal yak na der étudiant yépp man kay nakul sama bir xol nak en tant que jigen comme ñom bi nga dox sax wala sa ñu xolé le beut bobu wala ñu yaakar ni jigen ñepp yam ana lan mo wara mëna nek ci xelu goné yu jigen yoyu bañu doxale ni ñu ci ap xaliss mo ñu ci dugal nak dañuy gis seen morom mi dañuy sol ay yire yu am valeur ñi di tak ay souvenir naturel ay jaaru or wala dara ñom duñu am moyen mais rus na nek ñom ki ñu doon dañuy jëm di dugg lo xamantene seen yoon nekusi bu mu jaral leen sax ñuy def yeen jëf jo xamantene ay jëf yi ñaaw la pour fassiyene rek am lool am ño xamne xaas mo leen jukat yar bi la ben instant ñaan bo buñ la yéré ci dar bon dara mënu la détourner quoi donc mo tamay lepp avant tout lepp ci base ba la quoi éducation bi la lu ci mën ci am nek na ay mbir yu ñu wara moytu ci xalaatu xalé bu jigen bi muy sako ci ay ñoñam ñu def ndank bu fekkante ni ñun jigen ni ñi ngi nek ño xamanteni ay responsable lañ ba légui ño xamanteni dañu gëm seen bop xam fuñu jugge xam ñi ñu wara doon duñu jël yenn jëf yi duñ ko jëf rawati na ci internet bi nga xamanteni waaw ñepp koy gis ñepp koy dégg lu ci am dina xew mbirum mamadou mustapha diagne ma ngay wëy di nek waxtaan ci ucad étudiant yi ñu dajjel di ñaawlu jëf ji ni mel ci dekk ada ak ciosan bu melni sénégal ak beurepu jangukaay bu melni université ramatoulay ba jidde tiaxoy kaw di commune go xamantene limi jankonté li jafé jafé bari na lu ci melni ñakum karangé ñakum xeyu ndaw yi ak ñakum lampu mbedd mbënd bi nak sonal len lool ñukay ñawlu way politique yi rawati nañ ñi faré ci APR fessé liñ ñu mel ci ap conférence publique buñ doon amal di wax ki lu fay nguur ñu taxaw len ngir ñu genn ci gouta gu ñu nek ñu and ci Théodore Semedo jafé jafé yi nga xamné jidé ciaray kaw mom lay dundu soxal na bu baax ñen ñi nga xamné ño faré ci APR bu nek ci gox bobu ñoñu nak jégué responsable bu ñu oyé Omar Sow gënaaw bi nga xamné dañ doon amal ben ndaje ci quartier Santa Yalla ñom dé ñu ngi doon ñaax nguur gi daldi gaaw ci liggéey canalisation yi nek seen gox waye tamit yokol leen karangé bi ak ñak lamp mbéd yi rawati na ñu daldi jox seen ndaw gox bi ay xey nit ñay dox waye leneen doxu dara doxu fi ci jidda ciare kaw dara doxu fi lendam na ndox ma ngi ni sonol ñu bu timis jote bu ñe allah akbar ko andul groupe do ñeme genn sa keur amuñu ay lamp amuñu fuñuy dajje di liggey amuñu fuñuy dajje di waxtaan amuñu suñuy dom amuñu fuñu fowé ni ngi ni fi moy réseau wayu yi ñun ñuko war bu timis jote dotu ñu genn xam nga metti na ci jabot bu timis jote do to yoni sa dom sa jëkkeur bu ko dé wacc di nga yoni sa njabot gi ci biir keur gi ñu dam gatañ jiko ñoñu faré Macky Sall ci ndaje bobu tamit ñaawlu nañu génné bu mujjé bi nga xamné maire bi faré PDS Cheikh Dieng yëkëti nako diko wax ci kaw sen njit Macky Sall Cheikh Dieng day wax waxi ku daara ci sarette na xam nga li nga faka sallu for ko bokul ak li nga xamantene dang koy liggéey ba téyeku sa ay loxo mom xamna njit da ciaray kaw joom té li ñu ni won dañoo joom maire mom dañoo joomon ci mom ndax dafa woné bopam ci lo xamné mom ci bopam sax gëmuko ci lu soxol nak sen parti ci jamono bi nga xamé rañé ku nañ nak xiro ak ngaayo ci responsable yi nénañ jot na tay ñu xolaat nit ñi denké responsabilité yi ngir ñu mëna atteindre sen objectif ci atum 2017 moy falaat Macky Sall ci bop réew mi ki dañ jox ko yeen fi ci diwan jiddo ciaré kaw Théodore Semedo pour Fadjri Abdoulaye Wade yëkëti ay kaddu ne Macky Sall mom moko déclarer la guerre té mom ko ko xori rek mu mat la mom Abdoulaye Wade xam la né à la guerre comme à la guerre jamarlo dong mo taxa juk Macky Sall té mom toluk jamarlo ko ko ci wo dina la fa wuyu ci jano ak taskatu xibaar yi la ko fessel ci téwayu Ndey Fatou Ndiaye je pense que nous allons vers une période yaakaar naa ni ma Macky Sall ci jàmmarlo yu metti la ñuy jëm ndax daf ma déclaré la guerre te fu mu séntu rek dama fekk mu di ay kàdduk ki fi nekkoon njiiti réew di maître Abdoulaye Wade muy artu di Dankafu ki nga xamante ne moo ko wutu ci donkaasi gi waaye boo ko xoolee ba xoolaat ko lu la metti ci Macky Sall Macky Sall dafa bëgg a yàq sama famille mais man tam dinaa def lépp man tamit ba yàq famiyam bala dara di xew lu jëm ci wàllu Petrotim njiitu parti démocratique sénégalais am na ci ay laaj yu mu ci yëkkati naka la président mën a ñëw ne jox na permis pour rakam pour mu exploiter li nga xamante ne moom mooy pétrole tontu ko moom ci boppam parce que rakku président ga rek bu ñuy wax Macky Sall moo tax ñu war la jox ci
témèr bo jël fanwer ci ñaar témèr milliards muy nekk ben xaaliss bu nga xam tane buñ koy xeyma dina tollu ci juroom ben fukk milliards lenen mudi président Macky Sall limu ne len ci alalam maître Abdoulaye Wade moko ko may koké nak dak na lepp weddi ka ba mu set wécc quand ça ñor ça la plus valable dans son compte 7 milliards biko samuy sar tumalé ci juroom ñaari milliards ñu fekk ci comptam dafa tafantalone Abdoulaye Wade momo ko may li muy wax non lolu dara amu ci musmako jox xaliss lolu du deug ngir jéxal solat li dimbu bub ku djek politique maître Abdoulaye Wade dor ci mbir yi dañ ci dem rek ku mën sa morom duma ndey Fatou Ndiay ñu lay jéjëfël ñu sobu ci xibaaru biti rew ci Burkina Faso gouvernement de transition bi manam groupe neugandiku bi fassiyene jëli biti rew ki nga xamantene modi Blaise Compaoré ngir mu ñow wuyu ci tuuma yi nga xamantene ngalal nañ ko ci ndodam ci fi nga xamantene mo modi Guinée gannaaw bañ fa waxe jangoro Ebola tanki ne meku gu ñëk bu François Hollande dina ko fa amal niki tay leug mu fassiyene ak sikone ci rew Sénégal ci Mexique nak ñi nga xamantene ñoo di kilifa nguur taxaw temba ngir xex tak der yi nga xamantene ñi ngi leen di guer ñoo nda ci ak xibaaru tagat yi ram ñu soob ci dalal Cheikh Tidiane Gomis bu def baxa bu baax comme niñ ko rek comme d'habitude ñu ko tuba doxé comme d'habitude rek kon baxna ñu waxtaan ci taekwondo coupe du monde compétition yi fassiyene dor ci aljuma ji organisateur yi nak di jankontel ay difficultés ngir teunk li nga xamantene mom modi sen budget waaw awa job ndjay diagne ci li nga xamne moy taekwondo coupe du monde bi nga xamne ci ndakaru lañ koy def te tay ji lañu fassiyene obiko ci stadium Marius Ndiaye compétition d'or waye nak buñu japp rek jaf jaf yi bari na mu nga doré nak ci préparation équipe nationale bu taekwondo mu goor yi ak jigen ni suñu gaynde yu goor yi ak jigen ni gis nga len ni fu mu nek ni demb dég nga dañu amon ay jaf jaf ci sen hébergement ci sen balay jotaguñu sen prime balay am ciow ba ki à Ibrahima Ndaw directeur de cabinet bu ministère des sports ande ci ak Fole Saro président bu fédération bu taekwondo demone xol xalé parce que demb mom lambay nekhon na ñaaw xalé yi ñu ngi ni gis nga len combattant ya ngi ni daño bo moy lon rek dañ doon bank sen loxo de nga daño mujjé nak ñew waxtaan ak ñom biñu waxtaan ak ñom nak app nak jamm am ci ba tax na ñom ñi ah dafa gum nañu touti fanaane nak dinañ jema nak régler problème bi ci coupe du monde ou de la francophonie fédération bi nak mom ba légui budget 80 millions bi ba légui nak matagol ñu ngay daw di daw té ñu ngay ni di jot di recevoir ay gan gan yu joggé fa parce que coupe du monde la kon nak amay dal mu ngi nonu samedi ak dimanche lay am aljuma ak samedi lay doon lu nek tawaw kon Cheikh Tidiane ñu yakaron né groupe Sénégal jugé nañu ci jankonté lay walu prime ak question d'organisation ci walu tagat yaram waye ba légui mi ngi wulé ñay waaw ñu soobu ci walu basket xam nañu ñi nga xamanténi ñoo di MVP yi manam les meilleurs ci saison 2013-2014 voilà xam nga légui soxna Awa Diop Ndiaye Diagne légui kén dootul waxati roi ak reine légi dindi nañ ko comité de normalisation dindi nako légui nak tuddé len MVP comme ni ñi def ci États-Unis ak ci France ñom tam dañu bëgg mingo ak ñooñu dé nga ba fu mu nekk ni gëné nañu les meilleurs moy MVP ci walu goor yi ki nga xamné mom moy Birahim Gay mom mu nga nekk falé fi nga xamné mom moy Douane ak ci walu jigéen nak mu ngi tuddu Jari Diouf di jouer falé Saint Louis Basket Club dé nga demb lañ ko doon def ni gis nga wa ki moy Savané ak Puy hein ñom ñoo nek comité de normalisation demb lañ doon def li nga xamné mom moy feussel manam li nga xamné moy meilleur yi and wax nañ tamit meilleur entraîneur moy Mbori Kafal mom lañ ko jox ci jigen ni non non ci yépp wa Mbori Kafal moy meilleur entraîneur wala mom lañ ko jox ko raaya bobu kon nak nek na lo xamne bon Mbori Kafal amna man raaya bu am solo ci walu espoir yi nak gis nañ ci Pape Moussa Diop bu Saint Louis Basket Club
ci wala jigen ni nak dado fay bu jaraf mom lañu mujjé jox mbir mi kon nak mu ngi ni ñom tam dañuy dinañu sagal ñooñu ñu fal parce que def nañ ja légui sa dafa am légui les 5 majeurs goor yi jigen ni lepp légui day am amulon ta yu don ki mais nak ñom li am li leen demb ta kat xabaadillah neenañ leen saison bo xamné diexna depuis xoma kanya ba légui ñuy naan ay le meilleur mënon nañ ko fessel de nga mujjé ba ñom dal neenañ dal lool dafa bok seen ay innovation wa dañuy normaliser ta paré guñu Cheikh Ahmed Tidiane Gomis ñu wéndé ak yeen ci xibaar yi infrastructure sportive li nga xamantene modi stade Damba Diop défar gi mi ngi wëyëndi waye li ci ëpp yemb na li nga xamantene nak mom mo ci am modi pelouse bi soppi nañ ko grille de protection itam li ci dess touti la waye kañ lañuy tek loxo ci stade bu ta jëf way moy question bi nga xamné bu am solo bu ñepp ti xaar sénégal ñepp loolu li ñu xaar kañ la stade Demba Diop lañ koy jëbël ñi nga xamné ñom ñokoy jëfëndiko loolu nak Demba biñu démé manam di koy seytu di xool biñu éggé ci stade bi gis nañ né pelouse bi baxna gis nañ né li nga xamné grille de protection bi parena lu ci dess rek moy peinture rek mairie touti parce que lolu lañu waxante won ak ki di ki nga xamné mom moy entrepreneur bi Mbaye Faye parena ligueyam li ci dess nak doxaguñ ko copar pour mu ligey ke waye nak kagne lañu jot stade bi dañu top rek reportage momi Khady Niakh ligey yi nga xamné ni dañ nañ koy door ngir yeesalat stade Demba Diop danaka jeexna ba nopi plus bestark lañ fa défer waye li nga xamné nak modi grille de protection yi peinture guñu ko kiko xamné nek njitu keuru ligey kay bo xamné dafa yëngu ci lepp laaju ci walu travaux publics plus bi ñew na monté nañ ko ba paré ñuko doon def travaux ñibi nañu grille de protection bu ci tabax nañ ko yaakar na né tay buñu bëggoon jé mëna jé maintenant kañ lañ leen koy jox ñom ñoo xam ka ñom ñoo xam seen affaire la ñom ñokoy jël jëw air bu ci bëggee jël waye ginaaw ba mu ñëwoon rek di nemeku liggéey nga xam rek ñu ko doon amal ci Stade Demba Diop Ibrahima Ndaw nekk directeur de cabinet bu jorine bi nga xamni mom lañ denk lepp laaju ci walu tagal yaram neene xolam sedna bu baax ci li nga xamni mom la gis waye nak mom neene amna yeneeni bërepp yo xamni rek dañ ci yëngu ci walu tagal yaram yu ñu nama tabax fepp ci diwan yi dañu nekk ci programme bo xamni programme bo xamni le ministre bi yene moy suñu ko xassal ko ñu joxe estade bo xamne ci la place waye nak Mbaye Faye mu ngi del wat rek di fatali ni police bu bes bi nga xamne rek mom lañu defar ci estade Demba Diop mbeuri momu ñu ko tane ni yonam nekul ci bu yaax ko bu fekke rek dañ ko baye ak mbeuri bu fekke lamb amna moy affaire bi garanti ko mënu continuer mu ñun mënu garanti bo xamne dañ fay souri bi jinn di fa soté ay affaire lool mënu nek maintenant ñom ñoy xol est ce que dañ ci lam wala duñ ci lam parce que lolu man du sama yif man sal sama yif mu yam moy technicien la bis bi nga xamni nak ci lañu ubbi li nga xamni rek modi Estade Demba Diop ba fi xamaguñu ko waye nak nga xamni mom mo ñewoon teewal fu jurum ñu denk walu tagal yaram neene bu deme ba ligey jeex tak ci lañ koy ubbi wat waye nak jappagul bis bi ak app bi nga wara amal mënon mami Khady Niakh ci tanki nemeku yi directeur de cabinet ou ministre des sports don amal ci stade Demba Diop ci Ahmed dañuy tabbi ci nawetane fele ci keur Momar Sarr nek ci diwanu Louga waaw keur Momar Sarr nak soxna Awa Diop Ndiaye Diagne ASC Jamina mo mujjé djel manam li di coupe du maire danti ki nga xamné moy gamket dan ko ñenti penalty ci ñett temps réglementaire nak ndam demul ndam dikul kena dugalul dara ndaw yi nek ci que Momar Sarr di ñaar nguur gi mu defal len stade ñu top ci reportage Achigno ci première édition bu final bu maire bu cœur Momar Sarr ASC Jaminar gagné na ASC Ganket Bala ci ñenti penalty ci ñett ginaaw bi ñu démé ba série de tir au but ginaaw bi match bi jéxé ñu tembo présent bu zone bu kat Momar Sarr nak di odeka bi nek fofu mom dafa japp ne commune bess yu ki mel kat Momar Sarr baxna kilifa yi gess len japp len pour ko ñu am ay estat yu mengo ak jamono waaw jafé jafé manani mom ñu am jafé jafé atima tay ci li ñu wax rek moy tay li ñu son ñu sun jafé jafé moy tay mi xamé clôture nako ñu dem ba mu nek am ñu am ay tribune yi nga xamni tay suñu amé ay supporter gaay suñu duggé ñu mëna yegg ci kaw sen yere tax lo sun ko amé dina vraiment dina bax lol ben di sesset ñu ñaan état bi nga xamni moy le gouvernement du président Macky Sall suñu mëna jappalé bu suñu terrain bi ñu gazoné ko
lolou vraiment soxla nañ ko ndax li ñu bëgg moy football bi gëna jëm kanam ndax li ñuy footballé di souf rek def naan du jëmalé mbir yi kanam kon nak ñi ngi ñaan le gouvernement du président Macky Sall à travers mom le ministère sport ñu jappalé ñu gestu zone rurale yi gestu commune yu bess yi bi nga xamni keur Moassar ci la bok mu nekk zone bu am potentialisé ñu war ko jappalé ci wa bok bi nak néna mom naam sax loxom jotul ginaawum waye dina ci jëm gor golu ba safaka lolou bis bi tay kam nga ne mere nañu téré bi waye inshallah fas nañu yene fi ak jamana yu neew bu ci yalla ande dinañu fekke be tay ñu def kër bi bo xamne bi dina mengo ak commune dina mengo ak ni kër Momar Sarr tolum fas nañu yene bu soobe yalla ni ñu mere téré bi dal nañu def turbine bo xamne bi dina motalé lepp lutak sport bi mu meuna yegg ci fim wara yegg grand final bob na nga xamne mbolo mu bari tewon na fa amna ay lo equipement yu nga xamne ay say bokko ci tournoi yeb baxé nan len ko Louga Achille Nian radio télévision wa fadja jere jeuf Achille Nian jere jeuf sunu mbokk téléspectateurs yi lolou lañ ñen fi indi won ci walu tagati ram jere jeuf Charmette waaw jere jeuf jërëjëf Charmette Tidiane Gomis ñu koy jaajëfal duñu def lu dul jàll ci ñaarelu xaju xibaar yi ñu njëkkee ko ak xibaaru wér bu yaram. Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bismillah dalé nak yam ci xibaar guñu jéglé walu wéggu yaram tay ñuy waxtané ngéné li nga xamanténé mom mo nekk ci pastèque ñu gën ko xamé ni xaal dalé nak jamm. Comment va la santé? Pastèque ci réew mi ñu gën ko xamé ni xaal dafa am ay ferñent yu mu lambol ferñent yoyu nak bokku na ci liko pen mom day wañi lepp lu aju ci risque nga am jangoy cancer rawati na cancer op prostate. Pastèque amna benen ferñent buñu dippé arginine dafa bax nak ci li nga xamantene mom moy xex lepp lu aju ci maladie cardiovasculaire yi ndax day tax deret bi di daw bu bax ci biir yaram bi. Pastèque amna vitamine A mu don lu bax ci walup wergu yaram muy geut li nga xamantene mom modi pastèque dafa lambo ak vitamine C mom baxna ci fagu ay jangoro yu bari ak fac yenn ci ay gagn ak bagn yo xamantene wala ci ñuy nacc daf koy faral di fac mom pastèque gogu ku koy jëfëndiko dafa bari ndox lol bari ndox bobu taxna ñi nga xamantene ñi koy jëfëndiko duñu déshydrater manam seen yaram du manké ndox. Pastèque baxna ci wergu yaram li nga xamantene modi yuur gi ndax vitamine B6 bi nga xamantene bon nako ci dom yi nga xamantene mom mo nek ci pastèque motax ñu jappané symbole fécondité la manam ko xamantene day jur. Pastèque nak baxna ci xex li nga xamantene modi tangoru yaram nenañu so amé ulcère mën nga di jëfëndiko li nga xamantene mom modi pastèque. Pastèque nak day fagu kon lu aju ci walu digestion go xamantene dafa am jafé. Pastèque bokku na ci fruit yi nga xamantene bari ne ngeenel ngir xex jangoro yi nga xamantene manam nit ño xamantene dañuy faral di ñak gu tar sa su nek ñuy melni ku mar suñuy jëfëndiko li nga xamantene mom modi pastèque dina leen dimbali. Rawati na ñi nga xamantene dañu am problème itam ci seen walup sawukaay neen nañu doomu pastèque bi wala jus bi dina tax li nga xamantene mom modi sa saw ñu yéssalat ko raxasat ko ba mu set. Rawati na li nga xamantene modi roño yi di ré ñi nga xamantene dañu am jangoro yi roño nak dektal nañ leen ñuy jëfëndiko li nga xamantene mom modi pastèque ndax baxna ci ñom lool ñi nga xamantene itam dañu prostate mën nañ ko di jëfëndiko su tangé wala mu sedd ñi am bronchite wala asthme mën nañuy jëfëndiko li nga xamantene mom modi pastèque ñu gën ko xam ci xaal ci réewup Sénégal soxna yi nga xamantene dañuy nampal itam mën nañuy jëfëndiko li nga xamantene mom modi pastèque gogu baxna ci ñom nenañu ñi amé jangoroy gout arthrite rhumatisme sciatique ak hypertension ak bir bo xamantene dafa irrité mën nañuy jëfëndiko li nga xamantene mom modi pastèque. Pastèque nak so bëggee jeex itam rawati na ci réew yi ñu nekk mën nga di jëfëndiko li nga xamantene mom modi pastèque nenañ pastèque doom yi nga xamantene mom mo ci nekk soko dëbbe ba mu mokk day facc li nga xamantene mom moy ay saanu biir ñi nga xamantene nak ñom ñoo wara moy tandiku pastèque moy ñi nga xamantene dañu amé jangoroy foie wala jangoroy vésicule biliaire ñi nga xamantene dañu amé colique itam matéré nañ leen li nga xamantene mom modi pastèque ak ñi amé diarrhée ci benen po fan nak ñuy wax né pastèque go xamantene dañ ko dag lu yag bayiko ci biti gelaw li diko ëpp moy tanduku leen diko lek ndax da fay am toké guñu dippé arsenic bu ci nekk gannaaw ba nga xamantene gelaw li manam oxygène bi du
duguna ci pastek gogu pastek nak ñuy wax ñi nga xamantene dañuy reer bob nopi diko jëfëndiko war nañ ko mëna baax ndax xamle nañu ne baaxul ci walu wërgu yaram pastek ci benen fann am benen ferñent bo xamantene lambo nako ñu dippé ko citrulline mom di app acide aminé limi maye nak moy vaisseau sanguin di dilaté wu ci num leen nexé ñu xamle ne mo upp doole li nga xamantene sax mom modi viagra mom pastek sokay jëfëndiko ndax citrulline bi nga xamantene mom la lambol toma ba la santé ni nañ leen indi lon ci xibaar gu ñu jek leer walu bëkku ya xama dikta djé aljuma bi di ñew bu sobé suñu borom bonjour comment ça va wax ngeul gu mujju gi moy li ci yene kay yi ki ñuko yeral di abdoulaye bob dal nak jam jeexna digante Macky Sall ak Abdoulaye Wade la guerre totale manam jamarlo ay ka dom ci bir yene ka bidi wal fajri quotidien Abdoulaye Wade wax ne lu jotna ne Macky Sall momo wo ci xare manam ci guerre te dina ko ci wuyu du samay kaddu Abdoulaye Wade wax lenen lam wax ci bir yene kay bi mom Abdoulaye Wade mi bankul barab gamu joxogn Aliou Sall jëm ci 30% yamune mom la Aliou Sall aki mo ci petrotim ci bir yene ka bidi wal fajri quotidien Aliou Sall ne det daldi weddi tuma ne amul ben walle ci petrotim ne li Abdoulaye Wade wax wutena lol at li am yokku ca daldi dankafu Abdoulaye Wade ne say bu bamtuate ay kaddom ca kasso la koy jeme yene ka bi di sud côté jene waxtan amatul digante Abdoulaye Wade ak Macky Sall ñanga ca jamarlo Abdoulaye Wade ne masla bi jeexna Aliou Sall daldi teggi tuma setal bopam ci birum petrotine yene ka bi di lasne don di bolé Abdoulaye Wade ak Aliou Sall sen digante tambalé ñagas xex ba dorna ci bir yene ka bi Abdoulaye Wade ma ngay xamlé ne bañatu ci lenn ne dina yak Macky Sall ak njabotam ne bu fekke ne Macky Sall tekki ndombal tankam ci bop rew mi dina am lu doy war lu xew Aliou Sall dal diko tonte ci bir yene kay bi ne bu fekke ne ci jamono ji tolo nak dolek Abdoulaye Wade ne ken du ko waxat yene kay bi di direct info felu ko ne mangok mom jital PDS mi wax ne Macky Sall def ko sampal te dina ko sempi manam moko wo ci guerre moko wo ci xare te dina jeflante ak mom ci bir yene kay bi di direct info Aliou Sall ma ngay tonte dal di setal bopam ne donul ki mom petrotim yene kay bi di la turbine des ci tiol petrol gi dox digante Abdoulaye Wade ak Aliou Sall mi wax ne Abdoulaye Wade bu ngoyé ci ay kaddom manam bu newul waqet ne kasso la koy jëmé Aliou Sall lay wax ay kaddom ci la turbine mom Abdoulaye Wade wax ne dina yak Macky Sall ak njabotam te noné la ko waxé ci bir yene ka bi di le populaire mom jital PDS ne ci xana faga manam ci xane jeexna ne ci jamono jëflante lañu tollu Abdoulaye Wade di léral né Mostamay Macky Sall juroom ñaari milliards yene ka bi di enquête né mangok xare ba dorna digante Abdoulaye Wade ak Macky Sall Abdoulaye Wade ci jenom ak taskatu xibaari wax ne Macky Sall moko wo ci guerre manam ci xare te dina ko ci fek jitu rew ba won yemu fa mom Abdoulaye Wade ne dina yak Macky Sall ak njabotam yene ka bi di le côté jenfelu ko ne ci jamono ji tang na jeur digante Abdoulaye Wade ak Macky Sall Abdoulaye Wade ne Macky Sall moko wolu ci xex te dina ko ci wuyu Aliou Sall di rak ci jitu rew mi Macky Sall daldi tont ne Abdoulaye Wade def ko bëgga takal dafa bëgga yak deram ci mbirum petrotine ci bir yene ka bi di grand place Aliou Sall daldi mengale ku jegi ak gandu golo lenen lamu xamle ci bir yene ka bi mom Aliou Sall ma ngay sakku ci jeur ngi ñu denk karange bi rew mi ngir mu taxaw karangem yene ka bi di l'observateur ne lu jëm ci sommet francophonie jitu rew mi Macky Sall ak ndeug seurex yi ko jabotu Abdoulaye Wade tegal wal fajir ko ti jenxe teg tank ci li gal encore digante Sénégal ak rewum arab yi li tax Macky Sall munagul gis bunt munagul gis yoon Sidi Lamine Niass njital groupe wal fajir xamna ko ay ka dom ci bir yene ka bi Sidi Lamine Niass gis ne Macky Sall mun ta jog jubal ci rewum arab yi te jaarul ci rewum France don li tax njureuf amagul ci mbirum kom kom digante rewum Sénégal ak rewum arab yi yene ka bi di la soley ne ci jamono ji Sénégal fasiyene dalal rew yu bari mu ñël sommet de la francophonie njit ma di Abdou Diouf ay ka dom ci bir yene kay bi gis ne li di francophonie wuté nak notel libération xey di ñu dektal gundandat ga am ci ARTP njit ma di Abdou Karim Sall te liggé kat ya fa né andu ñu ci doxalinam yene kay bi ne njital ARTP jotna jox deux STV lu tollu ci ñaari téméri million ak juroom fuk jox ko par wa RTS wa APS ak wa ASP kin njital ARTP yemu fa bëggona jël ñaar ci ay gorom Abu Abel Chamne det du ca dal yene kay bi wa sport xey dal ci football ak waccay kan 2015 ci Guinée équatoriale yene kay bi ñu fatali la xewon ci kan 2012 wa sport di ñu xamal ne amna lu tollu ci ñenti gaynde yi wara woné sen bop ci bata yene kay bi ne yoy la ñenti gaynde bokku na ci Pape Kouli Diop Mambiram Diouf Gana Gueye ak Karambooj yene kay bi suñu lamb ne la won won ni na Donatul Roi des Arènes Donatul Mbeur mi fess ci at mi mom Balla Gueye 2 yene kay bi ne Balla Gueye 2 am galan kor ci at mi ñu wessu yene kay bi suñu lamb ne yeneeni mbeur te xereñ lol muy l'an 2000 Pakala ak Super Étoile waye ken mu na gulen ak gewal promoteur yelen fatte anakuma ci ñeme